faithful wala faithful. It's an adjective. Faithful, that means remaining loyal and steadfast. Remaining loyal and steadfast. maanaam faithful mooy li ñuy wax ci wolof naan fidèle ko en fait xam nga tubaab xam nga wala sax de ku fidèle wala ni ku fidèle moo xam jëkkër ju fidèle wala jabar ju fidèle wala coro bu fidèle wala ak lu mën doon en tout cas wala nga nekk benn auditeur bu fidèle li naan fidèle auditeur et cetera donc mooy faithful wala faithful. Some people say faithful, others say faithful. Voilà. Pon mooy fidèle en général moom la tekkin bii di am noonu c'est-à-dire remaining loyal and steadfast maanaam yow fa nga jàpp daal nga jàpp fa rek xam nga ki nga gëm et cetera. Right. Examples. She is a good and faithful wife. mooy moom soxna su baax te fidèle la daal maanaam soxna su baax te fidèle la. ok. A dog is a faithful companion. maanaam xaj àndandoo bu fidèle la ji nga xaj comme par exemple bu xasee ba xam boromam ji nga ni mu mel ci moom rek lay xam quoi dutu xam keneen moo tax ñu a dog is a faithful companion. I am a faithful listener to your radio. comme supposons nga doon woote ci benn rajo ne man seen fidèle auditeur la mooy li naan fidèle auditeur. I am a faithful listener mooy kuy déglu quoi. Listener to your radio. maanaam man je suis un fidèle auditeur de votre radio. I am faithful in word and in deed. mooy man dama fidèle ci kaddu ak ci jëf. ok word mooy kaddu daal. deed mooy jëf. ok. I am faithful in word and in deed. She had been faithful to her promise to keep the secret. c'est-à-dire mooy dafa fidèle ci diggéem bi mu waxoon ne moom dafay garder secret bi c'est-à-dire secret bi daal li mu waxoon ne moom da koy garder ba kenn du ko xam donc da cee fidèle quoi en fait loolu li mu waxoon moom la def. She had been faithful to her promise to keep the secret. voilà donc loolu mooy faithful.